وصحبه وخير خدمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp maa ngi leen di ziar di leen nuyu di jagleel ziar ak nuyoo kilifa yu baax yi ñu àndal jataay bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko taxawal jataay bi ak jëwriñ ji nga xam ne moom lañ fal bu yeggul di leen ndokkeel ci kori gi nga xam ne moom lañu génn di santaat bu baax ñi taxawal jataay bi ndax dañoo def lu am solo mooy dañuy waxtaan ci koom-koom réew mi ak dëkk bi rawatina dugal ci nag diine boole ci man damaa gis ne jafe-jafewu Sénégal yëpp mooy beddi giñ beddi diine dafa ta wax waaye mooy li am bañ amee moom suñu bopp ba léegi système bu ne jëfandikoo nañ ko te Sénégal xam nga ne parti yi bari na mat na téeméeri parti nangam parti yi itam seeni xalaat sorewuñ ñoo bokk ay xalaat yu ñuy dellu ak ay gisin yu ñuy dellu daanaka mën nañ ne gisin yëpp day tënku ci ñaari gisin rek mooy ay socialiste wala li ñuy wax libéralisme ak communisme moom daanaka faatu na bu yàgg moom yal na ko yàlla suul. boo gisee xalaatin yooyu nag bi réew mi moomee boppam ba léegi ñooy jokkalante àtte bi kii jël bu demee ba yàgg nit ñëpp mu sàppi leen nga xam ne buñ ko fi jëlee da nga yaakaar ne dootu del si waaye su doxaatee juróomi at juróom-benn nga gis ñu dellu si waat ko ci meneen bunt maanaam xalaat yi ñuy àtte benn lañ ba léegi te ci réew mi kat am na koo xam ne ci réew mi la dëkk ñëpp xam ko mu waxoon baat boo xam ne waxoon na ko booba ak léegi loo xaw a jege téeméeri at te yaakaar naa war nañ ko déglu kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne lastum ala shay'in ida lam taamalu bima bihi wasaakumul mushaffa'u mooy du ngeen am dara du ngeen gis tous du ngeen développé li feeg li yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon delluwaatu leen ci te mooy diine maanaam diine ab sart la ci développement man sax maa ngi xaw a corriger tuuti ni ñu tuddee thème bi maanaam diine au service du développement man damaa gis ne dundu diine maanaam développement meññat la ci dundu diine développement meññat la ci dundu diine xëy na waxtu bi yaatul waaye buñ ci duggee tuuti deen ko gis kon li ngeen def yenn ñi taxawal li maa ngi leen ci sant ndax dugal ngeen dugal diine loolu bu ko réew mi doxe woon dañu weesu fi ñu ne ndax diine li mu njëkk a def ci nit ki mooy ngëm lay jëmbat ci xolu nit ki mu xam ne yàlla am na te mi ngi koy gis te lu mu defit xam na ko te bis dana ñëw mu àtte ko waaye bu gëmee loolu dana tax lu mu wéet du sàcc alal jàmm du def lu baaxul loolu it dana tax luñ ko dénk dana ca maandu ndax dana xam ne lu mu lijjanti ëllëg yàlla dina ko lijjanti waat loolu it dana tax buy signé wala muy bind ci këyit dana ca bàyyi xel yàlla kon diine jooju dong laa gis ne moo mën a indi développement bu ñuy wax ndax bu dul loolu kenn ku ne xam nga pexe yi xew léegi kenn ku ne mën naa def pexe ba jël alal bi kenn xamul lu mu toll te du feeñ ci këyit te lu feeñ ci këyit fi ne kenn mën na ci toll diine nag day jëmbat ci yow ngëm goo xam ne tax ngay bàyyi xel yàlla itam dafa wax ne ngëm googu fi ne bu amoon ci nit ñi rek ñu boole ko bàyyi ma xel man yàlla dinaa leen defal barke ci mboolem dund gi xam nga développement dëgg la lu ne alal ju ne gàññi bu ñëpp gis am na ñoo xam loolu lañ jàppe développement waaye diineem suñu borom fi ne bu lay defal développement barke lay def ci li nga masalan boobu mi nga sol bu ci yàlla defee barke su fekkoon at nga ko war a sol di ko mën a sol fukki at yoo xam ni du màggat te bis bu ko nit ñi gisee mu mel ne tey nga ko sol xéewal yi itam noonu lay demee nga xam ne lu ñett wala ñaar mën a lekk fukk mën ko seq li ngay fay itam donte fukki junni ngay fayu par weer yàlla bu la ci defalee barke da nga ci mën a dund ñaari weer te du jeex
ndax boo problème yu bari ci problème yi njaboot gi da koy réglé nga xam du agsi xeeti yu bari bari nga mucc ci. gis ngeen am na ñoo xam ne fii ne dañuy fay yu solde yu kenn xamul nu mu toll ay 1 million yi kenn da nga koy dégg sol lan lu ko te kooku mën leen a yor weer parce que njaboot gi xale bi tey bu biiram de métti ëllëg kee boppam métti ëllëg kee kii nga bëgg leen a faj ñoom ñëpp bëgg leen a dundal mu nekk jafe-jafe boo xam ne doo mën a tey yem ci li ngay fay kon barke la yàlla dig jullit ñi bu fekkee ne jëfandikoo nañ ngëm ci seen lépp ak bàyyi ko xel. ci gàttal rek xam ngeen ne ci islam suñu borom dafa jàpp ne alal ci boppam doomu aadama moomu ko yàllaa ko moom lu ci waay yooyu yàlla dana ko dénk maanaam jullit bi loolu lay jàpp ndax suñu borom wax ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi maanaam yàlla dala dénk alal ji li nga ci yor ki la dénk nag sañ na laa jeg-jeg ne la joxal ma sa mbokk mi nangam yow ci loolu moom islam alal toujours da koy lëkkale ak jikko mboolem liggéey ci lislaam xam ngeen ne ak jaamu yàlla la liggéey ak jaamu yàlla fi ne boo nekkee ci sa place di jaay wala ngay jàngale looy def yaa ngi ci ak jaamu yàlla gu rëy goo xam dañ la ciy bindal tuyaaba li fekk yaa ngi jox xàq li ngay def masalan Sëñ Tuubaa xam ngeen daana wax ni seen bërëb bi liggéeyukaay bu ñu xam seen taaya ay dénkaan yu gudd la mu wax ci loolu masalan yow bu fekkee ne dañ lay fay nga war a joxe fii 3 waxtu ci bis bi 3 waxtu yooyu da nga ko war a def nam gën a mate boo ci bàyyee dara rek am nga bàkkaar parce que loolu la l'islam di jëmbat ci xelu jullit bi nga xam ne li muy def day xam ne ak jaamu yàlla ci la nekk ak it mu xam ne day xam ne itam alal ab jumtukaay la waaye du objectif maanaam du jubluwaay jumtukaay la waaye du jubluwaay moo tax islam dafa jox yitte alal jàpp ne sax alal ndax alal bu ñuy wax développement alal moom mooy jumtukaay bi indi def bi nga xam ne moom lay tudd daanaka maanaam xaalis ñi wër kër ñëpp loolu dañuy wër muy xaalis nag islam da ko fonk jàpp ne mooy li téye dund gi jaala allahu lakum qiyaman ñu ko waxee wala tuutu sufaha amwalakum allati jaala allahu lakum qiyaman mooy dafa moo téye dund gi moom alal ji am na sax ñoo xam ne yàlla da leen di wax xéewal yi mu leen defal ku mel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bu koy wax xéewal yi mu ko defal da cay boole ne ko dama laa jox am koom wa wajadaka ailan fa aghna yëmut ci loolu buy lim itam jullit ñi lim leen may ci ay xéewal da ciy boole alal ji mu leen jox wa yumditkum bi amwaalin wa banina yëmut ci loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañuy jàngal nan ngay fexe ba li nga yor ñoŋ te bañ a gaaw a sànku bokk na ci li nga wax mooy na ngeen moytu bor ndax bu fekkee da ngay ab lebkat faw nga wax lu dul noona faw nga digge loo mënut te njàqare ci ngay sax yëmul ci loolu xam ngeen ne dafa bokk ci ponk islam yi ponk boo xam ni mbirum alal la lu mel ne asaka lu ñuy jël ci ñi am alal la di ko jox ñi néew doole loolu it su fekkoon ne ñu ngi koy jëfandikoo moom asaka xam ngeen ni bari na jafe-jafe yoo xam ni dana saafaraw rawatina itam ñi nga xam ne ñoom la yàlla yónni ci jaam ñi muy yónnante yi kenn ku ci dafa amoon métier Seydina Noox ab ministre la woon daa defar gaal ñu ko xamee Seydina Ismaïl ak Seydina Ibrahim ñoom ñëpp ay tabaxkat lañ woon Seydina Daawud ab tëggkat la woon mboolem gaa ñu baax ñëpp kenn ku ci ne dafa am métier moo xam ne ci ngay moom nga yor di ca suturlu di ca wut dara kon islam dafa jox yitte liggéey ak sàkku lu lew moo tax muy digle bay lu bare bari ci texte yi nga xam ne moo nekk ci islam alxuraan ak sunna suñu dem dañuy gis muy digle bay di wax tuyaaba ji ci ne ci bu fekkee bay nga dara picc lekk ca wala dara lekk ci lu mën a doon tuyaaba ja da cay fekk muy sarax la ko yàlla bindal
moo tax it dafay digal waxtu wu ne ki jiite moom islaam mu fexe ba ñëpp am luñ jàpp. yonent bi dara àgg sax ci wax ni koo xam ni am nga kàttan kooku wëreesu ko sarax du dagan nga di ko jox koo xam ni am na kàttan mën a liggéey te liggéey. borom Daaru Muxti mii nii dégg naa sëñ Abdou Samad di wax ne am na waaye duñ ko mas a indil yoo xam ni da doon wérd ba bopp bi jaxasoo ñu indil ko ci borom Daaru ngir mu ñaanal ko. borom Daaru laaj lu ko dal ñu ne ko moom daal ay wérd la topp bopp bi jaxasoo. borom Daaru leen kii du ma ko ñaanal ndax moom ponkal mu toll ni man liggéey di wérd ba sa bopp jaxasoo loolu kooku du ma ko ñaanal. borom Daaru moo ti bu ñuy wax liggéey ak sàkk lu lew moom mënees na ko bañ a génn. maanaam moom xam ngeen ne ci jamonoom Cheikh Abdou Khoudous daana wax ni am na ñaari lettre yu mas a ñëw ci moom yoo xam ne ci moom rek la mas a daje. muy tubaab yi muy gouverneur bi nga xam ne moo fi nekkoon jiite Afrique occidentale bi yëpp yu bind na ci moom bind na ko lettre di sàkku mu lebal ab dund lebal ko tubaab yi waaye da koy jox nit ñi ndax boobu nit ñi dañ doon dee ak xiif. loolu bokkut ak ni ñu tëjoon fii ci Louga ñu bind ko lettre moom di ko ñaan ab dund ak di ko sàkku ci moom. Cheikh Abdou Khoudous daana wax ni bi tubaab yi ñëwee di ko laaj dund boobu moom borom Daaru Muxti dañuy indi ay kayit bëgg mu signé ko moom borom Daaru laaj leen lii dum doon ñu ne ko mooy nii la ko war a fayee mooy leen yéen man lebalu ma leen ko man yàlla laa ko lebal yàlla mi nga xam ne maanaam tëlewut te moom lépp kooku moom laa lebal waaye man lebalu ma leen yéen nga xam ne leen ko may. kon kooku bu ñu wax liggéey foofu la tàmbale. wax naa benn mooy islaam day digal ki jiite nit ñi waxtu wu ne mu fexe ba kenn ku ne am loo jàpp waaye yow ci loolu kenn ku ne dañ laa war a jox lu tolloog maanaam la nga liggéey duñ yem ci li nga liggéey rek waaye dañuy seet liñ lay fay na tolloog sa situation ak sa maanaam tolluwaay. xam nga am na ci gisinu xalaat yi ni économique yi ñoo xam ne li nga liggéey rek lañ lay bëgg a jox am ñoo xam ni sa aajo rek lañ lay bëgg a jox li nga soxla waaye islam moom day bëgg ñu seet yow li nga liggéey ak it sa tolluwaay maanaam liñ lay jox doon loo xam ne dana mën a doy ci anam yëpp. loolu lépp am na ay misaal yu bare bari yu ñu ci mënoon a indi waaye ginnaaw dañuy tënk rek ma dolli ci wax ni itam l'islam boo gisee moom rek moo mën a indi dañuy wax développement mooy dafa am benn système boo xam ne beneen keneen amu ko mooy li ñuy wax asaka borom alal yëpp at mu ne danañu génne dara ci seen alal ñi yor xaalis dañ ko def ñi yor ak jur dañ koy def ñi bay dañ koy def ñi commerce dañ koy def. liñ génn nag ci lislaam dañoo bëgg ay nit ñoo xam ne ñooy saytu loolu nga xam ne ci la ñuy liggéey jël ko ak delluwaat ko ci nit ñi te ñooñu dañuy maandu dañ leen di tànn di leen ci fay boole ci asaka ji ñuy seet ñi ñàkk ci dëkk bi ñu leen di jox ci asaka jooju. buñ seetloo loolu ci jamono Seydina Omar ibnu Abdul Aziz wax nañ ne jëlee nañ asaka yi Madina di wër ku ko soxla ba agsi fii ci Afrique te gisuñu kenn ku ko soxla. loolu asaka day doon loo xam ne day indi maanaam ab yemo maanaam dana tax ñàkk gi wàññiku te it dana tax ak dimbalante sax ci diggante nit ñi dana tax it ak maandu am ci dundin bi dana tax it denc gi ñuy denc alal rënk ko nga xam du génn loolu it dana wàññiku dana tax it leb bi ñuy leb ci banque leb moo xam banque la wala waaye li ñuy wax riba mooy lislaam xam nga bëggut nga lebal nit ki dara teg ca dara da koy aay daa bëgg boo koy lebal mu fay la lim la leboon loolu it bu ñu doon génne asaka di ko joxe leb boobu dana wàññiku te it ñi nga xam ne ñoo nekk ci ñàkk nga xam ne dañ cee judd moom ay famille xam nga Sénégal moom neexul li fi am mooy loolu mais am na famille yoo xam ne ila yawmi din ci ñàkk la ñu ne am na ñoo xam ne ila yawmi din nag ci xéewal lañ ne da ngay judd ci xéewal màgg ci faatu soree googu nga xam ne nag moom la nit ñi sore ci dund ñi nekk ci ñàkk goo xam ni duñ ca jug mukk ñi nekk ci xéewal yoo xam ne duñ ca jug mukk loolu bu asaka doon am day dindi soree googu dana tax ñi ñàkk di jug di àgg ci ñi alal ñi am alal it di wàññi ko di fekk ci ñi te loolu day indi day ngoom ak yemoom. ndek noonu it
ci islaam yàlla dafa teg ay daan yu metti ki nga xam ne moo jiite moom moo gën a sonn fi ne ci lislaam ki jiite war a séddale xéwal yi fi ne kooku mooy ki gën a sonn ci lislaam ndax yàlla da ko sant fi mu ne bu kenn xiifee lekkul ba tumuranke rek fi ne kooku la ñuy wax mooy ki nga xam ne moo jiite kooku la yàlla waxal. yonent bi alayhi salaatu salaam dara àgg sax ci wax ni ku am bor boo fi jógee maa la koy fayal képp ko xam ni yor nga xaalis wala nga bàyyi fi dara ci alal say njaboot mën nañ ko doon waaye bor moom maa koy fay moom mi jiite jullit ñëpp. ci loolu lislaam it day digle jépp alal joo xam ni moomoo ko nga bàyyi ko fa soo ko jëlee itam war nañ laa topp ba nanguwaat ko ba jox ko seeni borom loolu ci lislaam amul masla nekk noonu it mbooleem ñiy liggéey war nañ leen a topp di leen saytu ba kenn du def loo wut a def nekk noonu itam am na jëflante yoo xam ni baaxul ci ki loru yooyu yëpp islaam day bañ ñu di ko jëflanteeg faqir bi moo tax ci islaam marché bi islaam day bëgg ñu dugal ci jikko ji mooy yow miy jaay nga teg sa bopp ci palaasu kiy jënd te xam ne maanaam am yërmaane ci kiy jënd ci misaal masalan man dama am waay joo xam ni dama ko xam ñaar lañ sax ñoo xam ne ñu ngi xëy na fi ne nii may wax ñu ngi ci dëkk bi moom day jaay Dakar yàlla dogal muy jaay ay saak benn bis am waaju ñëw di jënd ci moom fekk ab société moo ko yabal pour mu jënd ay saak ne ko léegi dama bëgg li ngay bind maanaam li ma ko jaayee nii bu doon ñaari junni ci misaal nga bind ci kayit yi ne ñeenti junni laa la ko jaay ma am lu ma la mosalaat ci mbir mi waa ji woo ma laaj ma mu ne ko loolu de moom leen rek lay tekk mooy dimbalante nga ak moom ci lu bon taawanu ala birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan yaa ngi dimbalante ak moom ci ak caay-caay ak lu bon waa ji di ku baax mu bañ loolu waa ji ne ki doon jënd si nanguwuma signé loolu bañ a bind loolu mu ne ko léegi bu la neexee kon nga bañ ko bind te man nga jox ma kayit yi moo bindal sama bopp li ma ci mu ne ko loolu dama ko nangu mu ne ko yow xanaa dangaa def marché yi yow dama la yàgg jënd ci waaye fii fu ma fi demaat ci gaañ yi danga ma jaay nga xam ne nee na keroog mujj na jënd ci moom ndax xaw jaay nañ ba sorante waaye nan keroog la ko mujj gis waaye li ma bëgg misaal ko mooy jaaykat bi su amee ngëm gu dëgër am jikko ju baax te gëm am pasteur ci diineem ak taalibeem kooku dana sàmm boppam ba du dimbalante ak nit ci loo xam ne day yàq ndax kee fi ne xaalis boobe yeneen ñaari junni yi ci topp yëpp ci saaga yi yëpp ak li muy bari ci poosam la jëm moo am keneen koo xam ne moom laa moo taxoon moo indi woon sax misaal mi mooy kooku moom dama waaje moo ko nettali dafa am ay gars yu ñëw di jënd si ci moom yor maanaam ànd ak benn tubaab bi bëgg benn seret maa xawma yére yu ndaw yi waa ji jaay ko wolof bi ci 300 francs fekk 300 la ko doon jaayee waa ji wax tubaab bi 3000 maanaam waa ji mi ngi ko jaayee 3 da ko laaj lan nga koy jaayee mu ne ko 300 mu wax tubaab bi 3000 nga xam ne moom waxuma la 100% waaye 400 xaw ma 500% la am ci loolu sikk la ci lislaam lay bëgg yow mi jaay nga teg sa bopp place kiy jënd loo xam ne bëggoo ko la ko def waru ko def keneen moo tax nga gis mu aaye lu bare lépp luy lor keneen ci njaay dañ ko aaye nekk noonu nit naxaate dañ ko aaye ci njaay wala njar li ngay def wala lu mel ne riba yooyu yëpp dañ ko aaye riba mooy ci gàttal rek nga teg dara ci li nga lebaloon waa ji wala lu mel ne denc am marchandise bëgg bàyyi ba ñëpp soxla ko nga jaay leen ko prix bu gën a cher loolu dañ ko aaye ci lislaam nekk noonu rënk alal itam bañ ko génne loolu dañ ko aaye yàlla day bëgg li nga yor nga di ci jënd ka jaay ndax mu demaat gaañu mos ci nekk noonu yàq lislaam xam ngeen da koy aaye ak ëppal mooy di loo yor
maanaam yor lu mat lu kenn xamul ci xaalis financé ko ci benn bés comme nun li ñuy def ne dañuy gis koo xam ne ba mu dalee liggéey mat na fukki at mu kër yi ba day la 3 millions wala juróom xëy suba takk soxna def ko lépp ci benn bés bi tàmbalaat à zéro kooku islam da koy aaye mooy yàq nekk noonu lu mel ne li ngay jaayit l'islam fi ne day bëgg sikk si ci ne nga di ko xam ne ba ñëpp xam ko ci gàttal rek loolu laa bëggoon a wax ni mooy islam développement bu fekkoon jikko yi nga xam ne moo nekk ci islam ngëm gi nga xam ne moom la islam di jàngale su fekkoon nit ñi làmboo nañ ko développement bu kenn xamul nu mu doon dañuy gis kon boo xéwal yi dana ne gàññi ñëpp gis xéwal yi ndax mag ñi appliqué woon nañ ko li muy wax ni wax naa ne borom daal mooti mu jot na fii ab dund moom jaaxalul kenn ndax xéwal yëpp ne gàññi ñi jege woon ak moom sax dañ daa am lu dundee ba tax tubaab yi di yónnee ci moom di sàkku ak dund di ko sàkkul ñeneen ñi dëkk ci yeneen gox yi ci réew mi kon loolu war na jot na ñu delluwaat ci njàngalem diine rawatina nag diine joo xam ne dafa tëdd ci kaw ak murit ndax murit xam ngeen ne moo liggéey dañoo lëkkaloo bay benn man nag fi may jaaxale mooy maanaam gis naa ne nun ñekkuñu xewal Sénégal ñekkuñu xewal da ngay gis ñoo xam ne yoo xam ne ñun amuñu jamaa amuñu nangam loolu am na réew yoo xam ne amuñu ko te am nañ koom-koom bu jéggi day comme Japon ak feneen ñun liñ am mooy li ma daa nettali léeg-léeg tam xaw a xoromu benn waay bu ñuy wax Axnaf ci jamono yaakaar naa Haarun Rashid ab buur loon ci buuri jullit ñi Haarun xaw ma Muawiya maa ngi jégalu ci juum bi Muawiya dafa mas di xutba ci jumaa ji fekk boobu nit ñi sonn nañ ngir marchandise mi ñàkk ak it maanaam mbir mi seer nit ñi jàq mu def ci xutba nag di leen wax ak ñoom di leen waar wax leen ne daal da ngeen delluwaat ci yàlla te xam ne yàlla moo yore magasin xéwal yi kum ci jox rek nga am ci muñ leen benn waaye ci biir xutba bi jug ne ko yow daal sëñ bi dëgg la yàlla la nekk ca magasinam yi loolu taxul ñuy wax lim nu wàcceel ba noppi nga denc ko ca magasin yi yow loolu nag neexu ba neexu mën a xaw a dal mooy nun maanaam dëkk bi nit ñi ñu ngi kër yi liggéey moom ñu ngi koy def kenn ku ne yaa ngi kër ndax nun yàlla dañoo bindee Sénégal dafa bëgg sutura bëggul kenn xeeb ko wala yeb ko fi ne këram doonte yorul dara itam day feeñal ak am li nu rey nag mooy njiit yoo xam ne dañoo nekk suñu kaw dina jiite maa ngi jégal kilifa yi te duñu geesu nun ñi ñuy jiite laaj nu leen fi amoon ci réew mi si amul Bamba radiyallahu anhu buñ sukkandikoon ci culture masal murid rek donte duñu ay bu jëpp doon ay murid te masal culture murid ci bëgg liggéey boobu buñ ko gënoon a fullaal mën naa indi développement bu kenn xamul lu mu toll ci réew mi sëñ Abdou wax na ko foofu lay daanele mooy gisoo kenn ci àdduna bi ko développé ci kaw sukkandiku ci keneen ñun suñu lépp dañ ko jéggaane kooku moom sikk la soo xam ne ilaa yawmi diin duñ dem fenn moom duñ def ay conférence yi yëpp te léegi ñi ngi sukkandiku ci keneen duñ dem fenn suñu njàng mi ba léegi ginnaaw ci yeneen làkk la ñuy jàngee ilaa yawmi diin duñ dem fenn maa ngi jégalu nag ci li xëy na yàlla ne ubbi bunt yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah